asalaamaaleykum maam Serigne ñoo ngi lay ziar. ñu ngi delloo ziar bu baax a baax. ñoo ngi Médina ban rue la nekk fi mu toll. rue 33 angle 16. 33 angle 16. waaw. donc ça fait ñaata at ñuy faral di gis sunu góor gi di def gàmmu kañ la ko tàmbali. waaw ziar naa la bu baax a baax di nuyu mbokk taalibe bu baax a baax di sant suñu yaakaar teegal ak Cheikh Modou Faye di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. waaw ba mu dalee gàmmu nag boobu yàgg na. waaw boobu yaakaar naa ne mën na ne sax ñu baree bare gëneeguñ ci àdduna. waaw bu mu ko daree tàmbali nag boobu daanaka ci néeg la woon. waaw ba tey mu génn ci ëtt ba tey mu génn ci territoire. waaw mu ngi amoon daanaka benn nag ba tey macha allah gis nga nu mu demee. waaw kon moo waral maanaam yëf yi rek wax dëgg yàlla te loo defal moom sëñ Tuubaa ngi jëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom gisoo nii lay demee chaque année day gën a yokk. li naa sëñ Tuubaa amul tànk ginnaaw. sëñ Tuubaa amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am ndax. mais gis naa daaw ñëw naa fi daaw. gis gàmm gi nu meloon ak gileem yi fi nekkoon daanaka bëri woon na trop macha allah mais ren dañu gis ren yëf yi dafa gën a mucc ayib mbaa mën nga ñu expliquer nu mu demee. taalibe yi la wala. waaw maanaam comme ni nga ko waxee rek ndax li ma ko waxee léegi rek maanaam amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am ndax wax dëgg yàlla lépp wax dëgg yàlla taalibe yi la wax dëgg yàlla ñoom ñoo def seen doole wax dëgg yàlla maanaam def seen lépp wax dëgg yàlla ñëw indil sëriñ bi lu mel nii waaye nag maanaam da xam ne ñoom it maanaam sëriñ bi gàmmul maanaam moom kase ndax sëriñ bi day gàmmuwaaleel ñi nga xamante ni sax gàmmu jiw ñu moom moo waral lu bari nii li nga gis lu bari nii yëpp maanaam sëriñ bi xaaj bi yëpp da koy joxe waaw xaaj bi yëpp da koy joxe waaw da koy yëkkati kenn ku si nekk nee na moom gàmmaguñ sax waaye bu gàmmu woon dëgg nee na kenn ku si nekk mu day dem ba sa bundu kër yee wala nag muy Médina muy Gueule Tapée muy Fass muy Colobane waaw kay ñoo ñëpp incha allah te foofu lañ jëm ji incha allah te gàmmaguñ sax lii moom dañuy kii rek lii ci yéen bi la rek waaye yéen bi moom ñëwagul waaw yéen bi ñëwagul teeñ bi la rek waaye sëñ moom bala mënoo gàmmu dëgg te incha allah rabbi fa lañ jëm ji waaw kooku mooy sëriñ Modou Sène gis ngeen ci biir ni taalibe yi yëngoo ci biir di jàng ay xasida yu neex macha allah jàng maay bu mel maay bu lañu jàng de mais dafa mel ni air bu may dégg noonu man maa ngi soog a dégg maanaam ci kër sëñ bi waaw air boobu noonu maanaam mboolem mi ngi fi jàng rek sëñ bi mooy génnee air bi air boobu noonu sëñ boo ko génne daal ko jox taalibe yi jàng ko waaw kon ngay xam ne moom sëriñ bi wax dëgg yàlla moom daanaka ba la gisee noonu ci biir taalibe yi daanaka da nga naan sax dëgg yàlla mook taalibe daanaka benn lañ lépp ngir oyofam ak maanaam ak dalam ak yaram ak tegginam wax dëgg yàlla moo ko may loolu lépp waaw kon nag moom mi ngi noonu daal. est-ce que mën nga ñu wax kan mooy Serigne Modou Sène. waaw Serigne Modou Faye. Serigne Modou Faye mooy kan. Serigne Modou Faye waaw Serigne Modou Faye de mooy ki nga xamante ni moom ñëpp dinañ xame ji mooy kan ndax maanaam ay mbiram maanaam nekkul doomu aadama moo koy wane waaye suñu borom ci boppam mooy wane ñëpp ne mooy kan ndax bërigo maanaam bu amul dara maanaam boo ko bëggoon fii ñëpp ay koy dégg waaye bërigo bu fees del nag boo ko bëggoon fii ba suba kenn du ko dégg loo may war ne dafa fees del ak suñu borom te ñëpp dinañ xame ji nag maanaam mooy kan ndax ku xool daaw xool ren xam ne am na yokkute bu rëy rëy boo xamante ni nekk na fii nii waaw incha allah rabbi te loolu lépp nag incha allah rabbi day gën a yokk nag chaque année rek day gën a yokk di dem rek man maa yore gétt gi depuis su ma juumul 1998 ba tey maa yore gétt gi maay fees gàtt yi bu ñëwee bu ñu ko jëndee Touba maa koy jiital indi ko fii waaw loolu moom maa ko représenté fii ma nekk rakk ci sëriñ bi waaye dama jaayante jël sama lépp jox ko doon taalibeem ci keppaaram fas yéene koo liggéeyal da nga def ni njaboot suñu Tuubaa defoon rek ci moom waaw damaa jaayante ci moom daal jàppeewu ma ko mbokk jàppeewu ma ko mag dama ko jàppee sama sëriñ Tuubaa waaw di ñaan rek sunu borom guddal fanam wéral ay cëram ndax man maa yore gétt gi depuis 98 ba tey daanaka bari na loo xamante ni lu ñu fiy lewetal li ëpp daal bu ma amul dog-dog maa koy defar léegi yow loo mën a wax ci sëriñ bi pour ñi nga xam ñooy seetaan chaîne bi chaîne Kocc Barma Events te xam ñu sëriñ mooy kan léegi mën a wax sëriñ bi yow waaw dafa nekk loo xam ne nag lu jafe la di nga wax nag boo bëggee nit ñi xam kan mooy sëriñ Modou Faye di nga wax kan mooy sëriñ Modou Faye maanaam yow mi nga xam da nga jaayante jaay sa mbokk doon taalibeem nga wax ñu sëriñ Modou Faye mooy kan waaw mooy ki nga xam ne daal sëñ Touba rek ko xam waaw sëñ Touba rek ko xam waaye daal doon na koo xamee si ni moom ku yàlla baaxel la ku yàlla jox bopp la ku sëñ Touba nangul la ku Seex Ibra nangul la loolu daal moom xam nañ ko ci moom te xam nañ ne daal moom daal lu sunu borom teg la ndax sunu borom li mu gën a am ci doomu aadama mooy nga nangu dogalu borom bi waaye moom xam naa ne moom tànneefu sunu borom la fii ci soow bi waaw tànneefu sunu borom la fii ci soow bi daal moom daal. léegi loo ñu mën a wax ci diggante taalibe ak sëriñam. waa diggante taalibe ak sëriñam day waaw ndax moom day wax naan taalibe moom saa su ne da nga koy jàng waaw deesu ko mokkal saa soo xëyee da nga ciy dal baa
kon taalibe lu jafe la waaye daal sëb sëriñ moom ci nim ñu ko jàngalee sëb sëriñ da nga koy yoral saayiram mu yoral la baatinam mu yoral la sa baatin da nga koy yoral saayiram moom mu yoral la sa baatin waaw boo jaayantee noonu daal ndax defe naa sëñ Fallou noonu la defoon ak sëñ Touba dafa jaayante léppam jox ko sëñ Touba waaw kon bokk ni nga ko defoon sànq ba léegi rek di def ay laaj tontu ci li nga xam ne moom mooy gàmmu sëñ Modou Faye bi di ku baax di koo xam ne Medina ñëpp ko ràññee koo xam ni Sénégal ñëpp ko ràññee Ndakaaru ñëpp ko ràññee tey nag ñëw nag ngi waajal gàmmu gi mais li fa mën daaw nag wute naa li fa ren ndax daaw ñëw naa fi mais bu ma ñëwee fii li ma gis fii yéeme na ma rafet loolu jàkkaarloo ki nga xam ne mooy sëñ Modou Seck di turandoo di sëñ Modou Faye mu wax ñu ay cadre rek jëmale ko sëñ bi ku baax ki cheikh bi maa ngi siyaar di wax auzu billahi mina shaytaan rajim bisimilahi rahmaani rahim di ko tàmbalee ci sama barke sang yi taxaw muy sëñ Baara ak sëñ Fallou di leer ci Serigne Modou Faye ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen jox seen wàccuwaay di ñaan ci de ay maag rak dañoo toppante rek waaw dañoo toppante rek dañoo toppante waaw di wax alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala rasulillah bi alihi wa sahbihi wa xaadimi rasulillah jërëjëfati Serigne Touba Xaadimu Rasul jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall jërëjëfati Mouhamadou Ibnu Abdallahi Faye mais gis nañ ni yow la ñoo tuddee sëñ bi. waaw mais lañ gën mën a wax sa turandoo yow sëñ Modou Seck. Fall loolu moom dina jafe lool. boo gisee ma laaj la loolu. man am na lu ma ci xam. ndax ñëwoon naa fi daaw. mais ñi seetaan chaîne bi bëgg a xam sëñ Modou Faye mooy kan mu tax man laaj la yow pour nga àddu ci tuuti rek. waaw sëñ bi moom ci gàttal. mooy ñëpp waaye kenn du moom. waaw sëñ Modou Faye mooy ñëpp waaye kenn du moom. loolu noo ko mën a tojee loolu. maanaam loo natt ci lu baax mu ngi ci moom. loo natt ci lu yaatu mu ngi ci moom. loo natt ci yiw mu ngi ci moom. waaw macha allah waxuma laa moom rek waaye boo xoolee leeram yi rek war nga mën a xam ne seen waajur bu góor macha allah waaw dal gi nekk ci ñoom yar gi nekk ci ñii taalibe yi nekk ci sama sang yi baax yi lu ko ëpp moo nekk ci kilifa gi. man moo ma yar moo ma uuf tuddee ma boppam yar ma tuddee ma boppam ba ma xàmmee ba léegi ci lii rek laa ko xamee. ñoom duñ def leen lu sant rek di ko sant moom bi ñu juddoo mu doon suñu wayjur ko di ko sant bu baax a baax di dox ci ay ndigalam di bàyyi ay terem di ñaan yàlla suñu borom mu yàggal ko fa saxal ko fi bañ dàq ay téeméeri nag bunt kër gu nekk ngi takk fa nag li ñoom bu la fi loo gis ab tàmbali la rek ku xool daaw ñëw ren di nga xam ne yoonu Serigne Touba bi nii tàkki kanam rek la jëm te incha allah dafay gën a saawan di gën a baawan kon ñu def di ñaanal ñëpp di woo ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw di bis Seydina Mohamed bi nga xam ne Serigne Modou Faye moo ko woote fii ci Médina di 33 angle 16 ñu ci woo ñëpp bàyyi ñu kenn. waaw di sant bu baax a baax lu ñu woon amaan lu ñu woon wax rek waaw sëñ Modou mi sax daanaka wax na lépp waaw lu sëñ bi moom dafa doon ko kenn koo xamante ne kenn xamul lu mu doon daal waaw saa su nekk dañ koy liggéeyal. mais na ngeen dundee ak seen waajur sëñ Modou Faye na ngeen dundee ak moom. waaw sëñ bi moom xanaa amaana sax yow moom ni nga xamee sax amaana sax ñun sax xamee ñu ko noonu ndax sëñ moom ñu ñi di ay njabootam sax amaana xamuñu ko amaana ñoo nekk fa xëcc ñu nekk ba am bitim réew waaw lay woon ay mbir wax dama la ñu nekk fii nii ñun moom amaana sax waaw ni nga xamee dëgg nga xamee ñu xamee ñu ko noonu waaw bàkki sëñ Tuubaa. kon daal fi ñu toll nii kon waa Médina war nañ xam kan mooy sëñ Modou Faye waa Dakar war nañ xam kan mooy sëñ Modou Faye waa Sénégal war nañ ko xam waa bitim réew war nañ ko xam. waaw sëñ moom dafa doon koo xamante ne amaana sax ay mbiram sax waaw suñu borom daal moo koy feeñal parce que am na si ñu ëpp ñoo xamante ne waaw sëñ ñu ngi xamante sëñ bi te mosuñu ko gis am na ñoo xamante ne tamit day gis si sëñ bi ni gént mais bu ñu demee ba ñëw ba jàkkaarloo si nañ xamante ne ñun kat kon jëmm yi lañ gis doon loo xamante ne daal suñ Tuubaa moo ko def si moom alors sëñ bi muy naan si benn olof sëñ Tuubaa saa yu ñuy sellal
nga dungi tàllal sa loxo alal yaa si gaaw Bamba waaw kon boobu sell nga ne lox nga ne muy wax si benn ofal ne Sëñ Tuubaa saa yu ñuy sellal nga dungi tàllal sa loxo alal yaa si gaaw Bamba waaw moo tax loolu la lu am solo waaw alal jooju nag di si liggéey Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax a baax waaw loolu lañ bëgg daal saa ñu si boom joxe alal rek di si liggéey Sëñ Tuubaa di si liggéey Cheikh Mouhamadou Ibn Abdallah waaw nee na Sëñ Tuubaa moom boo koy liggéeyal moom da la koy fay fii fay ko sa diwaan ba ñuy mujjee waaw te jam juñ toll ni moom waaw liggéey Sëñ Tuubaa mooy lu am solo. asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu man maa ngi tudd sëñ Mbay Fall di taalibe fii ci kër sëñ Modou Faye waaw taalibe fii ci kër sëñ Modou Faye sant bu baax. yaa ak sëñ bi mu ngeen wax ni depuis kañ ngeen tàmbali ànd. ba ñu tàmbali ànd nag léegi yàgg na lool nag waaw xam naa du lu ma mën a wax nag léegi waaye lu yàgg la ànd ak suñu borom la suñu borom moo nu boole waaw muy ànd goo xam ne moom ci mbiru boppam la waaw ba léegi ñu ànd wax dëgg yàlla di nekk ak moom di ko roy ci lépp rek waaw di ko roy ci lépp loo xam ni ñu koy def ak ñun waaw di ko ba mu ko tàmbalee ba léegi ñu nekk ak moom waaw ci saayir ak ci baatin waaw. gis na ni ba ma ñëwee maa ngi fekk ngeen ni def kuréel ma fekk ngeen toll ci maay bu di jàng air boo xam ne daanaka maa ngi wax ni maa ngi soog a dégg nan ngeen fente air bi. maanaam air boobu nag da di ci mbaaxu sëriñ bi moom ci boppam moom moo ñuy baaxee léeg-léegi air yi nga xam moom la ñuy jànge waaw te ajuma bu nekk ginnaaw tàkkusaan bi noonu lañ koy jàppee du waxtu gàmm gi nii rek lañ ko nekkee ajuma bu jot waaw ci at bi yëpp daanaka noonu lañ koy jàppoo tàkkusaan ajuma bu ne dañuy toog daje di yëkkati xas sëñ Tuubaa air boobu ngeen dégg nag air bu tumuranke la ndax ci fent boppam la ñu ko dimbale baaxee ñu ko ñu koy jàng waaw lu wér la kañ waaw lu wér la kañ waaw. mais comme ñoo ngi waajal gàmmu gi daanaka altine la des na ñetti fan xaw ma ñaari fan moo des ngeen koy waajal ren nan ngeen gisee taxawaay bi ak maanaam li nga xam ne mën na fi gis ci ay xéwal wuteeg daaw. waaw ñun de at bu nekk daanaka noonu lañ koy ni nga gis nii rek noonu lañ koy màggale di ñaan yàlla at bu nekk it muy yokkut rek di yokk bu baax a baax gàmmu gi nag maanaam dañ ci am ndigal waaw kilifa gu mat kilifa moo ñu jox ndigal ñu koy màggal waaw du dañoo gis gàmmu nii rek ñu daal di tàmbale di gàmmu comme ñu si des dañ ci am ndigal te ndigal noonu nag la ñuy wéyale boobu ba léegi wàccaay bi nga gis nii nag noonu rek lañ koy defee saa su ne waaw suñu boom dafa dogal mbokku taalibe yi ñooy toog waxtaan fàggu ay gàtt yu am solo moom yi nga gis nii ci biti rek waaw bu ñu ba ca bis ba nag daal di koy lewetal defar ko ay kii yu am solo rek waaw di ko jox mbokku taalibe ak mbokku jullit yi ngir ñu màggal bisu gane yonent bi ndax da ci am solo lool ndax mbokku jullit bu ne war ngaa yëg ne bis bi bisu yonent bi la waaw ni nga ko màggal di ko màggal sa kër ak sa njaboot ñëpp bég ci waaw moom lañ ko waajale saa su ne mooy wàccaay bi ni nga ko gisee nii rek ba bis ba ñu lewetal maanaam gàtt yi nga gis fii nag yeeg giléem yi waaw di ko séddale di ko jox mbokku taalibe yi di ko jox mbokku jullit yi waaw ngir ñu bég ci bis ba waaw boobu ba tey noonu lañ ko waaj di ñaan nag yàlla saa su ne muy yokk rek ndax ni mu meloon daaw ak ni mu mel ren it am na yokkute gu wér te saa su mbirum borom bee waaw comme dañ ko def ci kaw ndigal day ñaan saa su ne rek day daal di yokk ndigal loolu moo ñu jàppale dimbaluñu ba saa su nekk rek muy yokk waaw ngir mbégte borom bi ngir mbégte yonent bi ngir mbégte jaam ñi waaw. gis na ni yàgg sëñ bi xaw ngeen yàgg tuuti yàgg ngeen tey bu ñu doon wax sëñ bi sëñ mooy kan la nga ñu wax. loolu nag dina xaw a jafe ndax sëñ bi mooy kan moom man sama bopp xaw ma ko sëriñ bi daal mooy sëriñ bi loolu la mën a wax waaw mbokku tale yëpp xam ne sëriñ mooy sëriñ xam naa daal jëmm ju baax la li ma ci mën a wax bu mën a jëmm ju baax nag dafa tënk lépp ku bari yërmande la waaw ku yëg mbokku jullit ñi la ba suñu mbokku dëkk da nga gis fi amul kenn koo xam ne di nga fi ñëw bis bu ne day sàkku ci alal boo xam di leen jox di leen dimbali du gàmmu rek la koy def saa su ne mi ngi koy def mbokku jullit mbokku taalibe képp ku doomu aadama nga ñëw fii ci moom diis ko soxla ak nu mun a toll dina la ko fajal ak nu mun di toll it dina la ko fajal waaw loolu daal laa mun a wax ci ndax sëñ ma wax ci sama sëriñ ci kanamu télé waaw day xaw a nuru leneen waaye daal musuma gis ku mel noonu moom waaw li ma mun a wax moom jëmm ju mel noonu musuma ko gis waaw te bu ngeen yàggoon jëflante di nga xam bu baax li may wax noonu waaw jëmm la ñoo xam ne daal amul morom laa mun a wax waaw ko amul morom nag mooy lépp rek. kon daal di ñaan mu gën fa yàgg rek. fi lool rek mu yàgg fi lool rek waaw mu yàgg fi lool rek waaw. daal yàlla na dem ba muy yeewal dëkkandoo bu ne ab gàtt. bu sañoon àdduna bi yëpp kenn ko de bis bu toll nii da lay yeewal sa buntu kër ab gàtt nga koy dund ak sa njaboot ak say dëkkandoo ak say mbokk loolu mooy yéenam te bu soobee yàlla incha allah bëgg nañ faa yegg dinañ fa yegg jaam ak salaam jërëjëf kay sant nañu bu baax kay jërëjëf
Allah